Ousmane Sonko def na déclaration de politique générale ma déclaration politique générale bu am solo bu inédit boo xam ni historien yi war nañu kenn pour dëggal ni musul am Sénégal parce que programme bi mu fa joxe ak dal gi mu fa joxe ak discours bi mu fa def ni mu ko tegle ni mu ko jaarale ci yoon discours bu am yaa bu am teggin bu ànd ak tey boo xam ni bu am sagesse la boo xam ni bu am éloquence la boo xam ni bu am pédagogie la donc loolu mooy xam la ni nguur si am na la ko yàlla may ci wàllu politique mu lu am solo gis nañ fa ay question yoo xam ni question yu bizarre la gis nañ fa ay question yu intelligente gis nañ fa ay question yoo xam si ay question d'actualité la Ousmane Sonko def na déclaration de politique générale ma déclaration politique générale bu am solo bu inédit boo xam ni historien yi war nañu kenn pour dëggal ni musul am Sénégal parce que programme bi mu fa joxe ak dal gi mu fa joxe ak discours bi mu fa def ni mu ko tegle ni mu ko jaarale ci yoon discours bu am yaa bu am teggin bu ànd ak tey boo xam ni bu am sagesse la boo xam ni